connaît leen tey aimer di partager di participer di envoyer ay cœur. moo wax lu leer fii Mansour Faye ba mu ñetti yoon munoo raw fii ci Sénégal. camion yuy ramasser mbalit mu yóbbu ko Saint-Louis loolu la ñuy wax corruption. tey Suez mënul gérer suñu ndox bi chaque jour kuy xame loolu responsabilité Mansour Faye la. ñaareel problème assainissement bi ñuy wax nii 750 milliards moom moo ko doon gérer bëgg après élection yi wala juste avant élection yi lañ ko jox leneen waaye yemul foofu bi ñu nee feebar bi dugg si na corona bi ñu ne budget 1000 milliards ceeb beeg diwlin beeg ñoom seen ci loxoom lañ ko teg kon boo xam ne nu mu tuuti tuuti yor nga suñu 1500 milliards yoo xam ne sa loxo la tegu lu bokkul ak yeneen ba pare nga ñemee manqué respect sénégalais ba mun a taxaw seen kanam ne leen su ma of nag wooye du ma fa dem ma ne Mansour Faye ci nii wala ci nële day gàtt wala day gudd yow ak ñi mel ni yow mënu leen rëcc di ngeen rendre compte dans ce pays là loolu rek mooy le débat boo xam ne moo war a intéresser Sénégal yi te nag benn responsable mooy responsable bi mooy Macky Sall ndax Mansour Faye nga xam ne munoo ne lii la jàng munoo ne lii la xam lu mu dugg mu lënt nga jël ministère bi gën a rëy ci suñu ministère yi jox ko lu diis ci Sénégal nga jox ko lépp nag pour waajal dauphinat mooy lu ñuy fexee ba moom mu wutu fi ndax Macky Sall ragal na ragal boo xam ne ci li mu def ci réew mi jàpp na ni su fi jógee kenn rek moo mën a toog mu mucc mooy Mansour Faye wóoluwu ci Amadou Ba wóoluwu ci Matar Cissé wóoluwu ci Mimi Touré wóoluwu ci ñooñu ñëpp il faut mu écarter leen moo tax tey ñu koy xàllal pour mu mun a am ay milliards yu mu demee nit ñi ñag seen xel lañu yor mënu leen fexe ba nax leen. partagé leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari lu dëgg loolay tax su ma ñëwee su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vies waaye fi ne ba la am 1000 ni may sonni